aouzu billahi samina alim min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci Daaru Rahman quartier Baye Fall Niang ci nganuk gi nga xam ne waxtu wu jot ci weeru koor Serigne Modou yónni Mbacké di ko amal fii ci Touba Tivaouane Peulh mu mel ne nag ren ñu ngi ci 7e édition ñu di ko def di ko ñaanal yàlla sama borom suñu borom defal ko tawfeex sahaadatu daare ni ci barke borom Touba. kon ci 8e édition bii ñu toll gis ngeen mbooloo mi ngi nii sëñ bi di waaj a ñaan ngir yeewi mbooloo mi ci suba ak léegi nag niñ ko doore muy jàng alxuraan jàng xaside yi teral mbokk jullit ak mbokk taalibe yi ku ne xam na ni kilifa yi nekk fii ci Tivaouane Peulh ñëpp ñu ngi fii teew ki nga xam ne mooy Serigne Massamba Diabaye di jëwriñu kër Serigne Touba fii ci Touba Tivaouane Peulh ànd koog Serigne Mouhamadou Diop ak mbooleem waa kër Serigne Touba yi ak comité de gestion bi ci turu Serigne Ousmane Sène mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Miftahul Munna nooru daaree ni ñoom ñooy taxawee at mu jot lii nga xam ne moom mooy ndog yi kon ñu bàyyi ak Serigne Modou Mbacké rek bu ko defee ñu waxtaan ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñoo teewoon fii ci Daaru Rahman quartier Baye Fall Niang bu ko defee sëñ bi daal di ñaan ñu daal di yeeweeku incha allahu kon bismillah ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahir rahmanir rahim sana ilahi bil munajati wa bahdi anati dal ulama wal awliya man la yasalu huwa awliya خسدتي فاخت خسدتي فاخت خسائد الكرام فاخر قصائد الكرام فاخت خسائد الكرام فاخر قصائد الكرام ولتخاد ابدا خير المرام حديتي مخجلة كل الملك
كان المناشئا واخساح الملك محى توجه نسار الله ليبلا إله ليبلا إله لا إله إلا الله يا سيدا في المال لخال سرواء ويا محبا فادي دهر مسواح إني حتيد لوجه الله ساحركم أبخي بين المناح نيل الماء نيل الماء نيل الماء نيل الماء أبخي بين الماء أبخي به نيل المناح نيل الماء أرجو أفاو جساك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى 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 دارك أولاك yàlla na sëriñ bi boole dimbali te boole nu tasal ak ngërëmam ci barkeb sëñ Tuubaa di ñaan lii ñu koy liggéeyal ñu dasi ci ak ngërëmam noo ngi nuyu bu baax ak di siyaare sëñ Modou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi di ko ñaanal ak mbokki kër sëñ Tuubaa gi mu ko àndal yëpp nu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di ñaan sunu borom mu gën a dëgëral seen taxawaay dellu ñaanal sëñ Modou sunu borom yàggal ko fi at yu nekk mu di ko def te at mu nekk rek gën a dàq ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla boole defal mu mel ni mën nañoo rafet njort bu baaxaat ci jotaay bi ndax nin ko ubbee xasida war koo tëjeewaat xasida defe naa su may jël kàddu léegi rek maa ngi dégg adjoint Baye Fall moo war a jël kàddu léegi jooyal ko ci kanam mbooloo mi nu yëkkati xasida kon it nan gën a rafetaat njort bu baax ci jotaay bi ñaan ñu teewaat fi déwén yu bari te lépp luñ fi def yal na yàlla fulal nu ko te defal nu ci la kaw sunu njort ci barke alxuraanu karim xanaa di jégglu bu baax rek ci kaddu yi wàccewaat suñu kaddu foofu rek daal di jox adjoint délégué bu ko defee muy jottali kaddu sëriñ bi rek su ko defee ñu doog a wàcc jotaay bi jërë ngeen jëf. mina seytaan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne rek mu ngi fi teew di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yi suñu kilifa la mu jaarale ko ci ñun ñu mën koo eggee mbooloo mi kilifa gi njëkk yi ñuy jot li ay kàddoom mooy kilifa gi nga xam ne que moom la suñ borom dénk quartier bi muy Mamadou Lamine Niang ñu gën koo xam ci Baye Fall Niang ñu koy jot li ay kàddu cant ak ngërëm yu am tàmbali te amut yemuwaay ndax dalal gii mu leen dalal tey ci quartier bi mu doon loo xam ne réy na ci moom lool ndax ginnaaw bi ñu suñ borom defee ay taalibe Serigne Touba amuñu lu dul Serigne Touba mu am ku mel ni sëñ Modou Mbacké mi ñëw dëkk ak moom ci quartier bi kon teraanga jooju amut lenn loo xam ne mën na koo remplacer ba tax na cant gum ci cant rek xeeb na ko bés bi doon bés bu rëy ci moom bés bu rëy ndax it sëñ bi daan na ko def du tey waaye moom de mu ngi koy soog am ci quartier am mu doon lu rëy ci moom lool ba tax na yëkkati ci ay kàddu cant ak ngërëm manu cee ñàkk muy wax ne muy sant mbooleem koo xam ne teew nga fi mbooleem ku fi teew rek mu ngi lay sant di la gërëm waaye ci teewaay ci cant googu dina ci jiital kii nga xam ne que moom la bokkal mbir mi buy Baye Massamba Diawaay mii nga xam ne moom moo jiite kër sëñ Touba fii ci Touba Tivaouane Peulh mu ngi koy sant bu baax
ci sag bi nga xam ne sagale na ko ci quartier bi ndax Baye Massamba Diabaye kat am na foo xam ne ñu ngi ko fay xool ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ak moom yoon wi nga xam ne que mooy yoonu murit wi ndax buñ ko gisee rek duñ gis lenn lu sëñ Touba ndax teew gi mu ko fi teewal kon dañuy jàpp ne fu mu teew rek sag la si ñun kon ñu ngi koy sagoo bu baax Baye Massamba ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yaag sunu imam Diop ak mboolem ku ngeen àndal rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi buñ ci jógee ñu ngi gërëm kii nga xam ne ko mooy imam Mor Ndiaye imam Mor Ndiaye Baye Fall Niang nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal suñu borom mu yokk la may la fan yu gudd yu ànd ak wér ndax nee na quartier bi doon nga fi lu ne doon nga fi imam ñu raatib ci quartier bi di ko jiiteel tudd nga fi ay doom maye nga fi ay sëy lépp loo xam ne lu war ci diggante jullit ak moroomam ci wàllu diine rek taxaw nga ko taxawaay boobu moom mat sëkk ci quartier bi kon loolu mu la ciy sant bu baax di la gërëm yaag sa rakk jooj di Bakar mu ngi leen di gërëm bu baax seen tawaay rafet na ndax loo xam ne rek lu war ci wàllu diine la rek matale ngeen ko fi kon yàlla suñ borom sàmm leen di santaat ñi nga xam ne que ñoo féete ci lu jëm ci wàllu autorité locale yi ku mel ni ki sunu rakk sunu xarit sunu mbokk di Ahmed Faye Ahmed damay boole cantug sëñ Modou Mbacké ak cantug Baye Fall Niang lépp jox la ko ndax kenn umpalewul sa diggante ak sëñ Modou muy diggante bu rafet li tax ñu gën laa sant da ñoo sagal ñun murit ci Tivaouane Peulh yëpp ndax da ngaa fekkoon lu nu war ñun ñëpp nga defal ñu ko kon loolu dañ la ciy cant di la gërëm di la ñaanal suñu borom loo yóotu yàlla na yomb di sant aussi ñi nga xam ne ñoo la jege ndax conseiller dafa am solo ci nit ku mel ni kii Mbaye Loum Pape Sall ba ci Pape Ken mi ñu ay nit yu baax ànd ak yow ndax nit bu dee def lu baax war ngaa sant ay kilifaam yoo ko yar bu njëkk ba ca topp war ngaa sant ñi nga xam ne que ñooy ñi ko jege doon ay conseillers kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di sant keneen ki nga xam ne que gis naa ko fi yataay bi muy Ajaratu Biige Sall maa ngi ko fiy gis sànq Ajaratu Biige ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que dama wax ne ñun Serigne Touba rek la ñu am képp ku ñu fa fekk rek dana la sant gërëm la kawel la bu baax te gis nañ ne heure bu ñu wootee lu jëm ci Serigne Touba rek nga teew kon loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la ñaanal suñ borom yàlla na la yokk te nag sëñ bi lu ko waaye lebal mu fay la ko lu ko waaye lebal mu fay la ko ba tax na lépp loo koy lebal rek bu mu rëy ba nga yéem ko waaye bu mu tuuti it ba nga xeeb ko sëñ bi boo koy jox ko rek waaye gis nañ taxawaay bu baax waaye bu loolu weesoo ñu ngi sant sëñ Modou Mbacké mi bu baax ñu koy sant bu baax sëñ Modou ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax li may wax toujours rek sëñ Modou ni ko olof yi waxee ndawalu guddi la kenn ku nekk la nga daj da ngay yaakaar ne yaa moom lépp fekk sa morom daj na loo dajul
kon Mbàkke yàlla na yàlla saxal la fi yàlla na yàlla may fanu gudd yàlla na nga ànd ak wér yàlla na nga fi yàgg sa liggéeyu maam bi yéene ji nga ci am yàlla na nga ko matale ci barke borom Touba. di sant jigéen ñi bu baax a baax jigéen ñi ñu ngi leen di sant bu baax di ci jiital jigéenu daayira bi ku mel ni soxna Yaama ku mel ni soxna Marietu Mbuub muy soxna soo xam ne xam nañ ko parce que dëkk nañoo ak moom te nit soo dëkkee ak moom bu yàggee tuuti nga xam ci moom dara xam nañ ci moom dal xam nañ ci moom yar xam nañ ci moom ak taalibe xam nañ ci moom muy nit ku ne tekk te fees del ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla sàmm ko a baax a baax ñu ngi koy sant bu baax dinaa Aliou Diop ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di lay ñaanal suñu borom yàlla na yàlla sàmm la yéena Aliou li ma gën a neex ci moom dafa di ndaw ba pare taxawaayu kilifa matale ko sëkk ndax li may wax toujours rek ñun suñu borom daf ñoo baaxee xalaatuñu di wax lu nekkul ci ñut xalaatuñu di wax li nekkul ci nit ki. wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu waa jotaay bi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkel di sof suñu nuyu ak suñu ziyaara ci waxe ki nga xam ne moo daaneel kaddu léegi di Serigne Pape Sène nuyoom bi mattale na rafet na ñoo ngi sof suñu nuyoo ci nuyoom tabarakallahu waaye di ndokkel Serigne Modou Mbacké di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala jotaay bu yiwi bi yal na ko yàgg a taxawe yal na ko yàgg a woote ñu yàgg a wuy si jotaay yu yiw la jotaay yu leer la jotaay yu barke la yal nañ ko muurloo ta màng ko waaye jotaay yu jàngale la tim ndax ñoom kilifa yi lépp lu ñuy def rek ñun taalibe yi wala ñun njaboot gi mën nañ cee jàngee te mooy sababu woote bi wootewul rek ngir joxe ñam suñ mbokk njóobee ni xéewlu ba seen biir fees ñu raay dem waaye mën nañ cee jàngee tim fa tabarakallahu moo tax bu defee lii la xarwa ndax dafa delloo mbattuma ca ndaala ni ko mag ñi waxee barki dem ba rek ñoo ngi dem Tiwaawoon ci lu mel nii ci kër sëñ Sidi mu def lu mel nii moom ti mu defaat lu mel nii fa tabarakallahu ñu war cee jàngee lan bëgg ñëpp a baax bëgg ñëpp am barke bëgg ñëpp am tuyaaba sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inna fil jannati la xurufan tura du'uraha min butuniha wa butuniha min du'uriha qila liman ya rasulallah qala liman ataba kalam wa ad'ama ta'am wa adda masayam wa salla lillahi billeyli wa nas niyam sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn salon bu nekk biir aljanna comme ni ñu toogee nii jàkkaarloo yàlla ñu ko toogee foofu ëllëg ñun ñëpp taar ba na mu mel ci rafetaay ak kéemaan kenn mënu koo natable waaye ña ngi ko dencal ña nga xam ne seen wax seen kaddu teey na rafet na dana jur njëriñ sëñ Modou Mbacké loola mën nañ ko royee ci moom ku wàcce boppam la te fees dell ku am cër la tawanewu ko yaakaar naa bis bi bokk naa ci ñi ko njëkk yëg te moo sol dàllam ba sama kër pour xama ko ngir wàcc boppam kese la te yaakaar naa itam dafay ne ko ci ñu bëree bëri kon ñu war cee jàngee loolu bi ñuy des si mooy wa at ama taam di joxe ñam bokk na ci luy sabab dugg aljann waaye ci aljann yu dàq ci aljann ye kon
dafa bëgg ñun ñii nekk fii buñ fi jógee rek récolté waaye nañ bokk ëllëg ci ñi nga xam ne dañuy joxe ñam doonte sax du mel nii waaye mu xaw ko nuru bokk wa adama siyam mu xaar ba weeru koor jot mën na koo jàpp benn bis bu dul weeru koor waaye mu xaar ba weer wi nga xam ne moo gën ci weer wi mu nekkee weeru koor tàkkusaane weeru koor mu woo way woori sayyidina muhammadin saa sallam man aftara saiman fa lahu mislu ajrihi laa yanqusu min ajrihi shay'un nee na ku jox ndogu aji woor donte benn tàndarma la da nga am yoolu ko woor kon ñu war cee jàngee loola te dama naan joxe fépp la baaxee Seydina Muhammad saa sallam dafa daan joxe ci bis bu ne ci weeru nekk rawatina weeru koor waaye buñ koy mel rek ci weeru koor kon lu mel nii ñun ñi fi nekk mën nañ fee jàngee ni buñ demee léeg-léeg nañu yëkkati suñu poos di ko yóbbu foo xam ne yellu na fa jaadu na fa ndax ñu mën ci màng tuyaaba bi des si mooy ñu góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax lépp ak jaamu yàlla la lim ci na ma rek mooy ak jaamu yàlla kon yàlla na ko yàgg a def yàlla na yàlla yàggal la fi lool sa yàgg fi njëriñ la ci société bi njëriñ la ci koñ bi li ma gën a neex ci moom mooy dafa bëgg alquranul karim néew na nga dajeeg moom te bokkul téeréem bi wala nga fekku këram te fekkul mu jàkkalu jukki bi te ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu Seydina Muhammad saa sallam moom borom bi ñim péetewoo ne ñii de ñooy samay waay moo ñooñ alquran ku ba dee kon ñu gàttal fu kàddu yi rek di ziyaara mbokk yëpp di kontaan loolu ci daje bi ndax am na daje boo xam ne wala am na ñoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom wala nga bokk ak ñoom ñam suñ borom jégale see bàkkaar kon daje bi yàlla na ci bokk ko tabarakallahu ñu ngi lay ziyaara Mbàkke bu baax a baax di nuyu nag ñi fi nekk ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp ku nekk ci turam ak santam di santaat yàlla suñu borom mi nga xamante ne def na ñu fekkeewaat ko ren di ko ñaanaat mu may ñu fekkee ko ay ati at ba muy gën di yaatu rek kàddu yi nag xam naa du gudd kàddu cant la ak gërëm ci jëmale ko suñu sëriñ muy sëriñ Modou Mbacké Yoni ñu koy santaat bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi nga xamante ne moom la am ci biir dëkk bi ci jaamu yàlla yi rawatina ci ñun taalibe yi nga xamante ne ñooy ay taalibeem ràññewul kii murid la ràññewul kii tiijaan la ràññewul kii xaadir la ñëpp la boole yemale mu doon suñuy conseiller tamit ci li nga xamante ne ñu ngi ciy yëngatu muy mbirum àdduna sëñ boo xam ne moom de temps en temps day jël téléphone am woo la di la nemmeeku loolu bëriwul di la ñaax di la wax nooy taxawee noo war a doxalee loolu bëriwul ci dëkk bi donc loolu rek dañ ko ciy sant di ko gërëm di ko wax ni amuñu payam di ñaan yàlla suñu borom mébétam yëpp yàlla na ko yàlla eggali te njort nañ ni dana ko eggali parce que ci li muy dox mooy alquranu karim te lépp loo xamante ne rek am nañ ko fii ci àdduna bi defe naa ne alquran moo ko gën ñu koy wax ni incha allah dinañ gën a defaraat suñuy tooguwaay gën a jàppaat ba mu gën a baax incha allah di ñaan yàlla suñu borom déwén ñu defee ko ci makaaman ba incha allah yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def te ñott nañ ko aussi waa di santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp képp koo xamante ne teew na fi ñu ngi lay sant di la gërëm di nuyuwaat délégué de quartier bi bu baax moom mi nga xamante ne moo uuf waa quartier bi yëpp muy délégué Baye Fall Niang ak ñi nga xamante ne tey ñooy waa koñ bi ñoo dëkk fii doon ay dëkkandoo sëñ Modou
ba lii ñu mën ñu koo yaatalal nii mu mën a mel nii. ñu ngi leen di sant bu baax di sant aussi di gërëm ñi ma àndal ku mel ni Mbaye Loum Pape Sall ak Pape Kenn ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni seen taxawaay tam rafet na ci kanamu sëriñ bi naa ni sëriñ bi saa su nekk rek daf ñuy woo sax des fois ñu ñëw toog ak moom bokk ak moom jotaay di ñu ñaaxaat ñuy waxtaan ci mbirum dëkk bi waxtaan ci mbirum àdduna bi yëpp te loolu dafa am solo parce que ñun moom dañoo doon ñoo xamante ne des fois dañuy tarxis wala ñuy tërërëri rek foog ne ci li ñu nekk mooy lu baax fekk ni ci li ñu nekk loolu jëmewuñu fi nga xamante ne foofu la ñu war a jublu donc ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam maa ngi leen di balu ak tey balu ak ñëpp tey boole ñaan sunu borom yàlla nu boole jéggal di wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér mu yàgg noo digal nu yàgg ko jëfe di tàmbali suñuy wax ci sant yàlla julli ci yonent bi sant Cheikh Abdoul Baaxi Mbàkke moom Cheikh Massamba mi nga xam ne moo ñu joxoon ndigalal jógal liggéey noo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Modou Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk sant Mbàkke di sëtub sëñ Tuubaa te lu mu yëkkati balaa yëkkati waaxu ba ci man ne ma kat yooyu bunt bi gannaaw yaa yooyu buntu sëñ Tuubaa ci dëkk bi lépp lu ma yëkkati bala maa def dara damaa dikk ba ci yow kon nag maa ngi koy sant di ko ñaanal fan mu gudd ànd ak barke lépp lu mu yëkkati yàlla na ci yàlla sëñ Tuubaa def ndam ndax kat man mi doon tàmbali daa jooy ndax ñàkk ay wéttal su ma yëkkatee xasaa yi du ma am ku ma aw ma jàng ba noppi dugg sama néeg di jooy ndax bëgg ay wéttal loola faju na kon nag sëriñ bi li lay ñaan daal mooy fan wu gudd ànd ak wér barki sëñ Tuubaa barki Cheikh Massamba ndax kat lu waay mën a am kële tibbal da nga koy boo ko fàtte ndax kat Cheikh Massamba Cheikh Abdoul Baaxi mi nga xam ne boobu mooy Cheikh Massamba moo ma jox ndigalal jógal liggéey tibb naa añ ba yor sama loxo war a lekk mun ma jóg bàcc ma ne ko Mbàkke mun jógal dama liggéey li sub añ ma jéggi añ ba 81 loolu moom andi fii kon nag yaakaar naa añ boobu nga xam ne moom la waxoon dama liggéey li sub añ yaakaar naa ne am na lu ci bari feeñ na ci kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat nag ñi nga xam ne ñoom ñooy wéttal yi nga xam ne daanaka ñooy waa Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne lu ma yëkkati ñoo cee taxaw ba mat sëkk ndax man dama wax ne li ma ñor mooy lislaam nag ak garab la car yi daa jëm fële benn car bu ne mooy tareex yi yu nekk kon nag nan bokk ndey nan bokk baay moo tax damay wax fu ma yëkkati sama kàddu damay wax ne li ma yitteel ci àddina mooy jullit yëpp nekk benn ba ko ñaareel mooy taalibe yi nga xam ne fu ñu ma tudd leen ñu àndante nekk benn ba ko ñetteel nag liggéey Sëñ Tuubaa bee ndax man kat dama wax ne auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ku santam di leen wàccee seen wàccuwaay di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo teewee jotaay bi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu sang bu tedd bii di Cheikh Modou Mbacke yónni di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te yàggal taxawaayam di nuyu bu baax a baax délégué de quartier bii nga xam ni fii la ñu nekk di suñu baay Mouhamad Lamine Baara Ñang ñu gën ko xam ci Baye Fall Ñang moom ak kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk quartier bi yëpp kaddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati nag ay kaddu yi sant la ndax Mbacke Balla ginnaaw bi nga ñëwee ci Tivaouane Peulh loolu képp daa doy ci teraanga gi nga defal askanuk Tivaouane Peulh ndax yeewoo ndoog njabootuk Seexul Xadim képp rek ak sag la rawatina nga ñëw fi fas yéene eggali liggéey bi nga xam ni di ko jottali muy liggéeyub sa maam bu tedd ba di Xaadimal Moustapha ci loolu la ñuy sante bu baax a baax Mouhamed Faye mi nga xam ni yéene ji ak bëgg-bëgg bi ñu amoon
mu mottalil ñu ko ndax dañu wax ni tuuba li abdin muridin saadihin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati te looloo war a dox suñu diggante ak yow Mbàkke Balla ci loolu ci cofeel gi saa yu ñu xëyee ñuy feddali suñu kóllëre ak mbégte ci yow addiya jooju nag mu jël ko am yéene yi mbébétuk taalibe yi ci li nekk ci seen xol te nga bëgg ko ci sa xol muy samp daaray Alxuraan di ko jàngale mu yëkkati daara jooju jox la ko moo tax suñu yaay ajaratu Biige Sàll mi nga xam ni mooy première adjointe au maire yónni ñu ay kaddu ndax yàlla xam na ni ay fan a ngi nii mu ne génnul këram ndax dafa amee loxo buy métti waaye sa bés bi dafa nekk bés boo xam ni bisam la nga nekk kilifa ci dëkk bi ñu lay sagoo di la tiitaroo ba tax na loo woote même bu fekkoon ni dafa tëdd ci lal sax day jóg dagg ay yitteem dagg léppam ñu ngi ñëw teew ci bés boobu di sàkku ñaani di sàkku ci njaboot gi yëpp ñu ñaanal la suñ borom yàggal la fi te yàggal taxawaay wi ndax sag tàbbi ci biir dëkk bi ak yokkute la sag tàbbi ci biir dëkk bi ak mbégte la sag tàbbi ci biir dëkk bi ak xéewal la xéewal googu nag yàlla na ko suñ borom wasaare ci mbooleem kulli doomi aadama joo xam ni yaa ngi ci biir jotaay bi suñ borom defal la ko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di tuub bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati si suñuy kanam yi kilifa ndax waruñu yëkkati kaddu ci seen kanam ndax ñi fi nekk ñëpp suñuy waajur lañ waaye nag nit ki bu ñu ko yónnee rawatina ma dib géwal te fu ñuy waxee lu baax bu ma ca toogee te waxuma ca lu baax bu ma demee wopp maa ko yóbbee sama bopp te rax ci doole nag sang bi macha allah comme li Sëñ Xaadim di wax nga ñëw bernde ñu ci bernde yu am solo ndax li nga xam ne moom nga fi teg njuufeen yeeg fayeen yi gis ko muy ay ginaar li tax ñu bëgg ko jikkoom yu rafet moo tax ñu bëgg ginaar daa fonk njaboot fonk waxtu di teel a yeewu fu waxtu jotee ginaar ga dana sab ñëpp xam ne waxtu woo la Sëñ Xaadim nag nee na ma laajte kaneti kon kenn ku nekk ak la la daaneel ci bis bi yàlla na suñ borom yokk xéewal yi te wasaare ko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tuubaat ci kaddu yi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf cheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ sante yàlla julliti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba bu baax dolli ko ci lañ ko doon sant di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom mi nga xam ne moo taawu yen bi yàlla yàggal ko fi te kàttanal ko te dëgëral ko te ñu ànd ko ak moom di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn mag ak ndaw góor ak jigéen ci turu Serigne Mouhamadou Mbacké yónni ñu gën koo xam ci Serigne Modou Mbacké yónni ñu ngi leen di nuyu ci turam di leen sant ci turam nee na kenn ku nekk bu mënoon jaar ci sa tur jaar ci sa sant la gërëm la ñaanal la nee na da koy def waaye xëy na waxtu wi moo mayewul loolu waaye kon buñ tuddee ñenn ñi rek mën nañoo yóbbaale ñëpp buñ tuddee ci kenn ci imaam yi mën na yóbbaale imaam yëpp buñ tuddee kenn ci délégué de quartier yi mën naa yóbbaale délégué de quartier yëpp buñ tuddee kenn ci jawriñ yi mën naa yóbbaale jawriñ yëpp kon mu bëgg ñu tënkee ko noonu ndax nee na barab bi dafa xaw a sedd kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp jàmm te loolu bu ko waxee war nañu koo gëm ndax jotaay bi mel nii ku ko woote loo ne yéene nga ko nit ñi rek ñu war koo gëm ci xéewal ak ci jàmm kon sëñ Imam Mor Ndiaye sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye bu ñu yemoon ci say kàddu yi nga fi wax rek tënk na jotaay bi yëpp waaw parce que li nga ne lii dafa am lu ñu ci war a jànge bu baax ku ko seetlu seetantal war nga ci am loo ci mën a jël war nga cee mën a jël xol bu yaatu war ngaa mën ne man de war naa gën a mën a yaatu sama xol ba jotaay yu mel nii wala xéewal yu mel nii ma mën ko di ko taxawee loolu luñ ci war a jàngale la war nañ cee mën a jànge it xamante ak soppante loolu yëpp mën nañ koo jàng ci jotaay bi te loolu yëpp dugal nga ko sa kàddu ak bennoo loolu yëpp jotaay bi ëmb na ko kon sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax lu mu nekk nga ànd koog moom
waaw mi ngi sant sëñ Pape Sène it ci kàddu yi mu fi yëg yëpp parce que nee na Pape Sène it kàddu yi mu wax it buñ ci yemoon mu tënk na liñ fi war a wax yëpp muy mën a keneen sëñ Pape Sène tënk na ko def ko benn kàddu waaw moom it sëñ bi nee na mi ngi koy sant gërëm di sëñ Modou Baye Fall ñu naan ko Baye Fall ñang waaw mi ngi koy sant mooy bu baax ci gërëm ci taxawaayam di ko ñaanal yàlla lii mu nekk ci kanamu mbooloo mi it yàlla yàggal ko fi teg defal ko ci ndam waaw sant na ñëpp gërëm na ñëpp bàyyiwul kenn ba ci sëñ Ibrahima Diop mi ma dendal mu ne mi ngi koy sant di ko gërëm ci wuy si gi waaw mu ne mi ngi sant it sëñ Ousmane Sène mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Miftahul Muna ci taxawaayam mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla waaw ci kaw loolu it nee na mi ngi sant it soxna Mariatu ci wàllu soxna yi ci taxawaayam bi mu am moom it am ko ci daayira bi am ko ci diggam ak moom waaw nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla waaw nee na it mi ngi sant it soxna Biga Sall ak soxna Kumba Njaay bu ko defee ñu yóbbaale mboolem soxna yi waaw nee na ku ci nekk gis na sa taxawaay sa digg ak moom cofeel gi ngeen ko ëmbal ak yiw gi ngeen ko ëmbal waaw jeexale ko nag ci sëriñ Massamba Jabaay mi nga xam ni it nee na mooy buntu taalibe yi waaw nee na mi ngi sëñ Modou nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm waaye li nga xam nag daanaka ñun mooy suñu kàddug bopp di ko jële ci sëriñ bi ci kàddoom yàlla da wax ci benn ay alxuraan nga xam ne foofu mën nañ ko faa boo dugal sëñ Modou inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura li yuwaffihum ujuurahum wa yaziidahum min fadlihi innahu xafurun shakur loolu sëñ Imaam Mor Ndiaye junj na ko léegi ne foo fekk sëñ Modou jukke baa ngi ci loxoom foo ko fekk muy xew muy tiis muy xew bànneex boo ñëwee da ngay seen jukki bi ci loxoom bu toogee rek génnee jukki bi loolu nag sant yàlla la mandarga la moom la suñu borom naan ñi nga xam dañuy jàng téere yàlla bi fu ñu toll di taxawal julli fu ñu toll di joxe seen alal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu te lii tàbbi na ca loolu mu ne ñooñu day ñi ngi yaxantu goo xam ne perte du ci topp mukk waaw te suñu borom dana matal seeni yiw ba dolli leen ndax suñu borom kat moom jéggalaakoon la santaakoon la te mandarga yooyu boo ko xoolee da nga koy gis ci sëñ Modou waaw kon loolu seede la bu ñuy def ci moom waaye sëñ Modou yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku sos lu rafet ku la ci roy yi wum ci am nga ci wu ci toll waaw képp koo xam ni dogal nga sëñ kii wax nga ko léegi sëñ Imam Mor Ndiaye man fatra saa'iman kaana lahu misla ajrihi ko kenn xamul ay yiwam fu mu toll képp ku dogalub jullit la mu yendoo woor te yaaba ko ca yàlla fay yàlla dana la fay sa bos fay ko bosam te du yàq ci yoolam dara loolu yëpp jataay bi làmb na ko kon sëñ Modou jàpp naa daal ci jaamu yàlla rek la nekk ci jaamu yàlla rek la nekk waaw wàcc sëñ bi waxoon nañu wàcc alxuluubana ala tawaadudin waaw defal ñu suñu xol yi ñuy soppante tey bëggante waaw li yëpp moo koy jur fii dañ gis ñoo xam ne xame wuñ foon xame fi kuy am sikki sàkk sax ba agsi sikki sàkk soo war nga ko mën a jël teg ko fële ndax lii kenn mënu koo def di ànd ak sikki sàkk ci sa xol boo doon am sikki sàkk ci di am ay looy xalaat ak looy kii boo yegsee ba agsi ba gis jataay bi ni mu demee sikki sàkk soo boo dee sa bokkam da nga ko jël teg ko fële xam ne li ngay sikki sàkk amul kon loolu yëpp jataay bi làmb na ko kon sëñ Modou ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla yàggale ci suñu kanam yal na yàlla guddal sa fan wér sa yaram sa yéene ak sa naal ak sa mébét yëpp yal na la ko yàlla may nga def ko na nga ko bëggee ba mu àgg fa mu war a àgg ñu ngi la koy ñaanal di ko fas yéene ànd ak yow ci fànn bu mu mën a doon waaw fu ñu déggee sa baat wala ñu dégg sa kàddu ñun moom lu ñu nekkoon jàpp nañ ko wuy si la incha allah waaw kon ñaan gi ñu ngi koy yéene mbooloo mi yëpp di ñaanal ñëpp jàmm ba ci sëñ Mouhamed Faye mais moom it naka noonu
waaw ak sëñ Boss Diop ak sëñ Ibrahima Ndiaye waaw nga xam ne ñoo yor organisation liggéey bi. macha allah macha allah boole leen ci programme bi. macha allah ku lim doo matal ku lim rek doo matal waaw waaye wala boog ñu naan ku lim doo juum waaye ñaar yëpp mën na nekk ku lim juum ku lim doo matal waaw moo taxoon ma neen bu am na bu ñu leen tuddee rek ñu yóbbaale ñëpp waaye ñii nga wax ñoom sëñ soxna jiite sëñ Boss Diop waaw Ibrahima Ndiaye dafa am jëmm yoo xam ni li leen boole dañ ko mënta séddoo moo tax faw dañuy ànd te mooy sëriñ bi waaw dañ ko mënta séddoo kon boog faw dañuy ànd waaw bu ñu neexee dañuy ànd bu ñu naqaree dañuy ànd àndi no kañ la ñu war a seet waaw jàpp naa ne Tivaouane Peulh ba Tivaouane Peulh jeex ku fi sëñ Modou ne la soxla naa la kaay wuy si ma yaakaar naa di nga ñëw ak ku mu mën a doon ci Tivaouane Peulh xanaa kañ da ngaa déggugul woote bi wala accès gul ci yow waaye bu la nee diw woo la téléphone ne la diw nga ne naa mun la mbàkk mun la dama laa soxla ñëwal loo jàppoon di nga ko bàyyi te wuy si kon cër boobu yàlla defal na ko te ñu nangul ko nag nit day bëgg kilifaam nit day bëgg sëriñam yemoo ci bi war a yem ci bëgg leen mais da nga leen war a ñaanal ñu yàgg fi sa kanam kilifa ga nag ak nu mu mën a kilifaawoo rek ku nekk lam la jiite ca lam la mën a jiite loolu moom da nga ko war di ñaanal ak lu mu la mën a jiite rek bu dee wayjur la bu dee sëriñ la bu dee kilifa liggéey la bu dee dañ leen a boole dara jiital ko ca lépp lu mu mën a doon da nga ko war a ñaanal waaw kon sëñ Modou taxawaay boobu la am kenn du ko fi du gam-gamle kenn ci dëkk bii ba lii yëpp amagul ba lii yëpp amagul daanaa wax ni ñun ñëpp bu ñu fi nekkoon di murit ay saarix ñun ñëpp te dëkk bi amul mbàkk bu ñuy yeewandoo ñun du ñu ànd ak moom ci liggéey bi day mel ni suñu taxawaay des na lii de ba ma ko delee wax boobu xamaguma sëñ Modou ba yàlla di ko tàggat ba ñu gisee ba ñuy ñëw ci barab ba ñuy bokk di laylatu xadar di bokk di gàmm ba tey yëf ji di law ba agsi fii kon am nañu yaakaar li ci kanam mooy gën a yaatu mooy gën a rafet mooy gën a matale incha allah waaw kon sëñ Modou ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax waaw di la ñaanal yàlla bu baax fi nga yéene ak fi nga mébét ak fi nga bëgg ak yàlla na fa yàlla àggale ci barke borom Tuubaa ah nee na nag information bi muy joxe ci bis bi lañ ko daan joxee mooy cantam gi muy def at mu jot jàpp na ko waaw jàpp na ko le 11 mai la waaw nee na ñu bokk xam ne yëfi Tivaouane Peulh la du yëfam yëfi Tivaouane Peulh yëpp la waaw yëfi Tivaouane Peulh yëpp la yëfi jullit ñëpp la rawatina nag ñun taalibe murid yi su bi nee na bés bi seen bés la bés bi suñu bés la kon mu ne nag ñëpp xamee noonu ñu bokk ko waajalee noonu lépp lu ci waay def loo boo ko mënee xeeb sax xeeb ko bu dawee nag bu dawee nag jàmm it bu ñu ci fi yàlla bàyyee loo ci defoon it yokkal nit da ngay nit loo def ren bu dawee ne ñaanal yàlla def lu ko fawxa waaw waaye bul wàcc kon loolu mi ngi koy fàttali ñëpp bis bi le 11 mai la bisu Tivaouane Peulh la bisu jullit ñëpp la rawatina nag ñun taalibu murid yi waaw nee na mi ngi sant sëñ Modou Dieng bu baax moom mi xam ne moo jiite daayiru Nooru Daarayni CM nee na fàttewul kenn ku ñu fàttal nañ xam ne ci mën mii la waaw waaye ni mu ko waxee woon rek kenn ku nekk daa wut tudd sa tur tudd sa sant nuyu la siyaar la ñaanal la waaw ci kaw loolu nag ñu ngi fàttali waale guddig Laylatul Xadr gi sëriñ Massamba Jabaay nee na mi ngi koy fàttali ñëpp alxamis la incha allah ci kër sëñ Tuubaa gi kon mbokki jullit yi daal mbokki taalib yi maa ngi jégalu ci lépp loo xam ni lu ñu waroon wax la te waxuma ko wala lu ëpp wax ma wax waaw kon ñu ngi wàccee kàddu gi foofu di wax wa axiru dawaana an alhamdulilahi rabil alamin di jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp bañ a manqué kenn nit bañ a manqué le ñëpp ànd ko amiin ñu nangu ñaan amiin barke borom Tuubaa amiin amiin yaa rabbal alamin amiin te wax ci déwén képp bañ a manqué ñun da xewul yu bari barke alxuraan amiin barke jërëjëf Mbacke jërëjëf amiin amiin Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf Mbacke amiin amiin